وجهت وجهي ذا خذ من الله بجاه أحمد. sëriñ si amoon naa ñoom moom itam xew-xew ndax ñeenti at yooyu jóge ci dale ca assasine ba foofu muy sëñ ci Touba wëndeelu na fi dem na fu bari wër na réew mépp bàmmeel bu fi mat a siyaare na ko bu fi borom xam-xam wala ngay borom mbóot gis na la mbooleem wërd wu fi nekk jàpp na la ba sikkar la lu yàgg ku yàlla defaloon wërsëg loola nit ñi yàlla daf koo notaloon xol yépp ñu di ko sotti alal ji kenn xamul nu mu toll te soxlawu ci dara doomu aadama yëpp bëgg ko ndax yi daje ci moom muy xam-xam bu bari bi jub gi maandu gi njëriñal adduna yi ci tabe bi ak laabiir gi loolu tax turam daj këpp réew mi ñëpp di ko waxtaane ñëpp fonk ko ñëpp yëkkati ko ñi nga xam ne ñoo demee wane ne moom te di ay mbokkam ñoom it loolu tax ñu xaw a am lu ñu yëg ci seen xol tuuti ñu xaw koo sori ak sori mu gis ne kon ci ñaari wet yëpp muy sëriñ si muy ceddo ñu ci nekk am nañ wet buñ ko féete mu daal di ne wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi jeel naa sama mbir ci yàlla rek yàlla moom mu ngi jàngal jaam ñëpp daal di wakkilu ci yàlla rek ah fekk na waxoon nañ ne sëriñ si moo ñoom bis ba njëkk mooy dina moon in ko di nelawee te altine bi nga xam ne mu ngi toll ci bis bëgg a jógee mu toog ci boppam wàcc fa kaamil bi muy bisu altine ci guddi bi mu nelaw ci suba sa bi ñu ko yóbbu deqale daf caa àndoon di dox ak ñaari tànkam fas ñu ko bëgg a jox mu bañ di dox ba àgg ba mu àggee ci jiite jullee ga mu di sëriñ kay ba firma bi mundee marti la ba mu jiitee ba noppi waare na fa ndokkeel dëfal maanaam sax ndokkeel dëfal mu daal di koy jagleel moom Cheikh Ahmadou Bamba ak dëfal boppam woo ko fekk boobu nga ca catal mbooloo ma mu randu si bay dégg li muy wax nanguwul a jéggi mbooloo mi ndax jàppiwu ko ne loolu teggin la mu ne ko damaa bëgg bu ñu jógee fii mu jubal ca Lat Joor bu ñu demee mu jaale ko defal ko ndax xaritu sa bàyyi la woon lool dénk la ko itam mu féetale ko fam la féete woon bi ma àggalee mu ne ko waaw léegi day dégg naa li nga wax dégg naa ci maa ngi lay sant ah dem jaale bi nag lu rafet la waaye nag naan di ma ko dénk muy féeteeg man ak du ma féetale fenn moom du ma ko def du ma man muy njëriñ muy lor muy teraanga muy lu mu doon féetu féen mu ma ko lu dul ci yàlla donc féenu ma ko ci keneen loolu ci gone gu am ñaar fukki at ak juróom-benn rek kilifa yi nekk ci bëggoon ñu féetale leen loolu te mënuñu ko am ay borom xam-xam ay mag ñu dal di séddali ko foofu ñi nga xam ne nit ñu xelu lañu te xam yàlla loolu rëy si ñoom lool ñu yéem ko yéem bu jaax bu doy waar ñi nga xam ne adduna rek la ñu xooloo nit ñu dal di jàppee ne kii wax nii daal kii delloo jiitaraa nga daal ak nitam moo des loola taxoon mu tontu leen ñaari xasida yooyu xaalu li yarkan li abwaabi salaatini ak xaalu safihun li sarfi anhumu basari kon gis nañ ne ci jamono yooyu nga xam ne mu ngi bàyyi ko foofee ca Lat Joor ak Xaalima Jaxate ñu xam ne kon léegi mën nañ ne ci nit ñi kudul taalibe yi jubluwoo ko ak jàmbur ñi nga xam ne xam nañu ni mu mel ak ñi nga xam ne dafa dëkk ci di leen fajal seeni aajo rek ak ñi nga xam ne lu ñu jaaxle laaj ko lu dul ñooñu waaye mbokk yi ak li jëm ci wetu ceddo yi ñoom wan nañ ko gannaaw loola nag ba mu ne wa ufawwidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibadi fekk diggante boobu le siiw boobu xumb boobu diggante boobu noonu dong boobu mu wone taalibe yi la nekk ci ñoom moo gën a doy ci kéemaan jamono yooyu ñu ngi yéeg nga gis taalibe bu yéeg ba ci njëlax sanal garab mu jiital boppam daanu faxasu jóg ñuy taal séb ba mu tàkk ñu dugg ca biir ba mu gën ñu faxasu jóg ñuy baxal satala këru ko naan ñii di dóor seen bopp ñuy def lu nekk xasida ji di jolli ci penc mu nekk
mbedd mu nekk yoon wu nekk ñi ci def ñi ne du fi amee di leen dóor di leen gañ di nangu seen i alal di biir seen kër di leen génne loolu lépp teewul ñu gën a takku gën a wóolu gën a gëm muy tabaxee yokk bi nga xam ne moom la ñu waxoon muy sacrifice wépp waxtu woo xamee ne dellu si nañ ci sëñ bi ci mbir yu tiis muy xupp leen dellu ñaax leen woon leen ne da ngeen a war a wékki seen fit ak seen xol ak seen xel teg ko ci saxaaba yi li ñu def saxaaba yi moo gën a métti li ñu leen def te mosuñoo dellu gannaaw di leen wan ne la ngeen bëgg ku ko bëgg mu waruñu laa mën a def dara ci àdduna loo xam ne lii dana la tiis wala dana la tax a war a yokki saxaaba yi lépp lu ñu leen def nañ leen di ko ëpp te dañoo gën a rek takku gën a dëgër gën a nekk ci yàlla ba mu ko defee waxtu lépp woo xam ne jóge nañ ci sëñ bi seen xol gën a dund gën a naat gën a fees ñu gën a mën a muñ ay xas gën a mën a muñ ay dóor gën a mën a muñ lépp lu ñu leen def loolu di tabxiya boo xam ne ñoom murid yi njëkk yi def nañ ko ñi nga xam ne kenn ku ci nekk gannaaw temps bi moom dafa matewul te sëñ Murtala am na kàddu yu fi bàyyi woon ñu war a jot ni te pour mbokki naar yi am na lu ñu fi war a liggéey te am na kàddu yu jóge ci sëñ Abdou Lahad lépp bëgg a daje jamono bi dana xat xëy na waxtaan yi ñu ko bëggee woon am na lu def ndax sax danaa leen ko wax ci conférence yu bari yi may ñaan ak sujet yu bari yu jaxasoo dama jaawale leen sujet bi ba traité beneen sujet beneen mawdo da dina ñëwee fii booba dimanche ci biig loolu laa indi sëñ Maxtaar Njaay moo fa ñëw ci guddi wan ma nag programme bi ma gis ne beneen sujet bu bokk rek bi woon bi ma xëyee itam aw ma genn yaatu mën a traité sujet boobu ñu ma laajoon loolu itam bokk ci rahmatullahi wa barakaatuh قضى الله حاجاتي بمن جاءنا بها وإني بها عبد خديم مع العتق قضى الله حاجاتي بمن جاءنا بها وإني بها عبد خديم مع العتق علمت وإني بالفيوضات مبدع بأن البديع لجدع الدهر يردع علمت يقينا أن ذا العرش قادر على كل شيء وهو لي الدهر مفزع عليه اتكالي بالنبي ذا توسل عليه صلاة الله نعم المشفع عليك من المولى تعالى سلام بعزبك يا من في الخلائق يشفع عنائي بإذن الله عني محوته كما قاد لي ما كنت أرجو وأطمع عليك السلام من هداني وصانني بكونك خلقا جملة الغر يبرعون عهدت شفيعا منجيا ذا إغاثة بك الله لي قاد الذي الدهر ينفع علومي وعرفاني بك الله قادها إلي فأنت المنتقى وسمجذع علي لوجه الله جل جلاله لك الدهر أمداح مزاياك ترفع علي لوجه الله جل جلاله لك الدهر أمداح مزاياك ترفع عيوبي جمت قبل لكن محوتها وكنت بماح للعلي أتضرع عفوت عن الأعداء اضطرا لوجه من نفاهم لغيري سرمدا لست أدفع عفوت عن الأعداء اضطرا لوجه من نفاهم لغيري سرمدا لست أدفع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلاني يردع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلاني يردع ظلالي الصفاها مجير مشرفض لغير عدا من غير لقيا تشظظ